asalaamaaleykum mbokk yi gannaaw taw yi nga xam ne ñu ngi ko nemmeeku ci weekend bi weesu muy ci gaaw beeg dibéer gi asamaan si nag dina jëm ci dal te kaaral la ñuy nemmeeku ci daanaka ci goxu réew mi yëpp ci tàmbalik semaine bi li ko dalee tey ci altine bi jëm ba talaata waaye nag dana ànd ak tàngaay te kaaral gi dañ koy méngaleeg tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp rawatina biir dëkk bi jëm nag ci bëj gànnaar ak penku mu njàllee ci leeral xibaar yooyu la tàmbalee ko ci image satellite bi gis nañ que ni ci ñu nataalu satellite bi mi ngi ñuy wan que ni asamaan si dana leer bu baax ci réew mi yenn niir nag yoo xam ne dana xaw a diis ànd ak ndox dinañ ko nemmeeku diggante Mali ak Guinée nee na nag laal fi nga xam ne moom moo jëm ci boori Kédougou wayal tamit ci boori Casamance fu dul foofu nag dana dal bu baax bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi la ñu ngi gis que ni asamaan si dana leer bu baax ci boori bëj gànnaaru dëkk bi jëm ba ci booru diggu dëkk bi danañ xaw a am ay niir nag yu doxantu ci diggu dëkk bi mooy boori Saloum jëm nag ba fi nga xam ne moom moo jëm ci Petite Côte bi maanaam diggante Fatick jëm Mbour ba boori Ndakaaru bu ñu jàllee nag ba ci boori penku bi diggante Bakkal ak Tambacounda foofee asamaan si dana xaw a ami niir yu niroo ki xiin waaye taw yi nag ñu ngi koy nemmeeku ñu ngi koy séntu ci boori Kédougou ci bëj Saloum ak penku ci guddik tey gi dana dal nag ci diggante Sédhiou jàpp Kolda waaye tamit ay taw yu ñu yaakaar ci diggante Cap Skirring ak Ziguinchor ci guddik tey gi waaye ci tënk rek asamaan su dal la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi ci guddik tey gi bu njàllee ba ëllëg nag ci xibaar yi ba léegi asamaan si dana leer jant bi moo fi gën a fës ànd ak nag température yu kawe yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci daanaka réew mi yëpp bu ñu xoolee ñu ngi koy tàmbalee ci diggu réew mi ñu ngi fay yaakaar fanweeri degré rek juróom jàpp fanweeri degré rek juróom ñaar ci diggante Saalum bi jëm ba ci booru Bawol bi waaye ba gànnaar ak penku nag foofu la température yi di gën a kawe ñu ngi yaakaar fanweeri degré rek benn ci Linguère fanweeri degré rek ñaar ca Podor waaye fanweeri degré rek juróom ñeent ci boori Matam jàpp boori Bakel bu jàllee ba ci bëj Saalum bi nag dana tàng tamit foofu waaye bu ñu nee ba ci ngoon si nag dana tàmbalee taw yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci diggante Kédougou jàpp Kolda boori Sédhiou ak boori Ziguinchor daanaka bëj Saalum mi réew mi yëpp bu ñu xoolee nag ci boori côte bi foofu température dana xaw a gën a dal rawatina nag boori Mbour ak boori Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar ak asamaan soo xam ne dana leer nag teewul jant bi dina fi fës tàngaay bi moom danañ ko nemmeeku bu ñu xoolee ci tënk rek mbokk yi dañu ci tàmbalik semaine bi dañu nekk ci semaine goo xam ne dafay dal bu baax gannaaw taw yi weesu nag ci weekend bi ak ci semaine bii weesu ñu ngi nemmeeku tekkaaral ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag ci boori bëj gànnaar réew mi ci diggu dëkk bi jëm nag boori penku rawatina boori Ndakaaru jëm Mbuur ba boori Fatick bëj Saalum bi nag foofu la ñuy am yeesaay ay taw yoo xam ne dana ànd ak dënu rawatina boori Ziguinchor ak boori Kédougou mbokk yi nag li moo doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf